Fatou Bintou Konté njàng moomu ci réew yi nga xamante ni ëmb nañu ci biir UEMOA dafa sooke te gis nañu ni ñoom experts yi ndax am ndaje lañu ci amaloon fii ci Ndakaaru njàng mi dafa nekk loo xamante ni alal la ngir bu ëllëgee nga mën a dem ak compétition sa yeneen i naataango gannaaw ba ñu gisee nag ni problème am na foofu indi nañu ay solution proposé kon ay saafara rawatina ci daara yu kawe yi Fatimata Ba Germaine Dior. njàng mi ci daara yu kawe yi ci Afrique rawatina ci suñu dëkk ak yi ñu wër dafa sooxe loolee jaaxal ñi nga xamante ne dañu am xam-xam ci wàllu woowee. dañoo seetlu ne jamono ji ñu toll dafa doon jamono joo xam ne li tax ab dëkk mun a jëm kanam li tax ab dëkk am koom-koom bu taxaw moo di xam-xam. université yi am nañu ay jafe-jafe ndaxte ñi soxla ñëw université ñëpp mënuñu leen jël. dafa am ay place yu doyul et xool xam nañ tamit ne suñu dëkk xale yi dañuy màgg ñii di jàng dañoo gën a yokku war nañu fexe ba nga xam ne dugg biir am ay jàng bu kawe droit la pour ñëpp ñu mun leen ko jox. boroom xam-xam yi jàpp ne war nañoo seetaat njàngale mi ci daara yu mag yi ndax bokk na ci luy jëmaloo réew kanam loole tax rek ba ñu joxe seeni xalaat ngir saafara yooyee jafe-jafe. dañoo war a xool. xam-xam yu xare yi fi nekk lu mel ni les nouvelles technologies de l'information ñu dugal ko ci biir njàng mi toll nañ foo xam ne kuy jàng soxlawoo toujours ngay ñëw di toog biir classe bu ñu amul classe yu doy biir amphi mën nañ utiliser ay pexe yoo xam ne képp ku soxla cours di nga am sa cours képp ku soxla passer examen di nga am examen ndaxte nangu nañ ne fi ñu toll nii ni ko UNESCO waxee nit dafa war a jàng tout au long de la vie université. dëkk bi moo ko moom université askan wi moo ko moom parce que askan wi la ñuy jël seeni impôt di ko dugal ci université askan wi la université bi war a jariñ kon dañoo war a dugal ñëpp ci biir ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci askan bi ci biir université bi parce que buñ ko bàyyee ci diggante nguur gi rekk ak jàngalekat yi dina am lu des. professeurs yi gis ne réew UEMOA yi dañoo war a déggoo ci programme yi ci établissement supérieur yi teg ci itam amal ay partenariat ngir njàng mi ci daara yu mag yi génn ci jafe-jafe yi mu nekk. beneen ponk sénégalais lambda ci la ñuy yegg si ma ci laaj Mame Fatou mës ngaa yegg saret waaw ci ban boor yooyu. ngeen